waaw waaw yéen a ngi am 4e combat de la soirée ci biir géew bi ci diggante di dox ci diggante Naaru Mbos bu Bun Mbooloo ak James bu écrit waa Won Pël 4e soirée de la soirée 4e combat la Sam Production woo leen fi tey jii samedi 8 juillet 2023 stade Arène Nationale James moo leen wan ginnaaw Naaru Mbos moom ngeen di jàkkaarloo noonu jógee ci écurie Bun Mbooloo arbitre bi sifflé na 4e combat de la soirée dox ci diggante James numéro 2 ak Naaru Mbos Sam Production woo leen fi grand combat bi dox ci diggante Ndandi Fall ak Papa Boy Djiné ngeen am 4e combat de la soirée ngi noonu ci biir géew bi diggante Bun Mbooloo la ak Tivaouane Peulh 3e combat bi Bun Mbooloo la woon ak Tivaouane Peulh waaye bi tamit 4e combat bi Bun Mbooloo la ak Tivaouane Peulh ñi ngi leewaatoo ñoom ñaar James numéro 2 ak Naaru Mbos James sànni na James daan na ko waaye Naar da nga yóbbante benn coup bëgg a dóor da nga yóbbante coup looloo ko metti Naar da nga yoxos non Naar da nga yoxos bi mu ko daane Naar da nga yoxos waaw lii mooy lan laa la wax cey lamb lamb de war victoire a neex nee naa victoire a neex James numéro 2 bëre na bëre bi daan bi waaye fecc na fecc bi tamit lamb de war ndeysaan dem na dem na okalaat ko lamb la